asalaamaaleykum sama gars maa ngi leen di siyaar si nekk ma doon jox sa wàccuwaay waaw ñoo déggandoo sànq mooy li nga xamante ne dal na si kaw Barthélémy Dias jëluñu di si ñëw parce que dañu ko tere quoi dañu ko tere jëluñu di si ñëw moo tax dañoo paas ñoo xam daal am na ñuy wax sax complot ak yooyu ay on en a mokk voilà léegi ñu wax tuuti rek si la jëm si la 30 bi parce que ñi la laaj naan la 30 bi lan mooy xew daa bëri waa mbay ma ndaw waa allo mbay ma ndaw la 30 lan moo la xew ñu ngi ne kenn xamu ko ok nañu xaar daal la 30 jot ñu xam ne lii moo xew du dëgg moo tax ñu bu leen ndeysaan waaw ñu ngi defar ay t-shirt sax di ka jaayaale man maa ngay defar xam naa dina ñëw si vidéo bi peut-être dina ñëw si vidéo bi su ko defee ngeen commandaale fa nekk si Sénégal nag oto yaa ngi fi dina ko indi voilà ñu waajal nag suñu 30 bi hôtesse wu nag parce que t-shirt yi ay hôtesse la rek dañ ko jàpp comme ay hôtesse comme nga am xew rek di hôtesse wu voilà te le 30 xew la voilà ok waaw ñu focus nag ba leen dara yóbbaale nag affaire Ndella Madior bi arrêté nañ ko jeex na nañu focus nañu ci waxati waaw ok waaw léegi nag voilà nañu focus daal lay ñëw janvier yooyu tamit waxi ka daanu sib sara la joroo wax dama leen mën a wax rek affaire Barthélémy Dias bi ni ma ko waxee sànq fini c'est fini nañu wax leneen dégg nga nañu wax leneen te ban kaa lijjanti ñoo xam nañu focus si suñu 30 bi suñu xew ba rëy bi te la gis nga publication pro bi noonu en route pour la victoire de 2024 mu koy wax le 30 décembre kon nga xam ne kii am na si lu mu taxaw moo tax ñoom waa ñàkk jàmm ñu ngi wëreeru fa nekk ñu fa dugg la laaj lan moo xew dem nañ sa bala siiti ay sëriñ waa ñàkk jàmm dem nañ bala siiti ay sëriñ pour ñu seetee ne le 30 lan mooy xew wallaay en route pour la victoire de 2024 non message boobu daf ma frappé parce que Alxuraan daf ma frappé waaye nag yàlla du nit